Assalamualaikum mbokki andal sen sen youtube daari alquran ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal haq di leen balu ci wéru tedd bi nekk yeen yalla boye ñu bal waye tam jéggal ñu suñu bakkar mbokki comme ni nga baaxoo def ci chaîne bi ak leçon yi bu ko defé ñëw ci leçon yi waye laata lolu ma lay wax budé abonné gauche ci chaîne youtube daari alquran da ngay daw youtube nga bind daari alquran bu ko defé chaîne ba génn ci kaw bu ko defé nga bës bouton s'abonner bi tek ci bouton zembi tek ci bouton notification bi moy tax bëpp vidéo bo xamanteni duggal nañ ko nga mën ci jot kon bëgg dafay dem ci tableau bi xol leçon bi tay ñu fa tëddé comme ñu gisé ci tableau bi mbokk yi xam ngeen ni tay leçon bi dafay am yeneen baat yo xamanteni ci indi pour léral ko moy comme ñu ko gisé ci kaw tableau bi baat bobu ñu gis moy all xam nga jangon nañ all ak all moy ci fin 4e version bi ak all all jangon nañ ko mo nek non all waye all da am benen façon bu muy ñëwaaté encore tamit fekkent fay tambali bat amna né ñun koy bindé muy da fay nek ñaari alif benn bi mom may am masque nek mais comme non ni leen ko joxé exemple bat bu foko gis mu am masque nek ci kaw xamal ni all la comme non ni leen ko joxé exemple ci kaw da fay nek alif ak benen lam nga boole leen nga masque ci kaw masque nekk mu nekk àll est ce que yaa ngi comprendre li may wax bii nga njëkk gis ni àll la waaye dafa amaat beneen façon boo xamanteni tamit boo ko gisee xamal ni àll la day tàmbali baat en général li si ëpp moom mooy tàmbali baat kon ñaar yëpp jàppal ni àll la waaye tamit am na beneen bu si topp boo xamante ni tamit afa am àll am ah gis nga boo xoolee boo gisee maas nañ sa kaw ah maas nañ si beneen côté bi àll kon yi tamit dafa nekk ay baat yoo xamante ñu jar a xàmmee la foo ko gisee xamal ni ah ak àll la waaw des fois ñu bind ko rek mu nekk àll kese insa mu nekk ah kese waaye foo gisee xamal ni bu amee masque ci kaw da ngay jàngale àll gi jàngale aki xam naa du ñàkk bu subaa suñu leçon moom la ñuy indi exemple gën ko leeral waaye dañuy ñam ci ñaar yi ni moom lañ indi exemple noonu ci suuf kon bu ko defee ñu xool exemple yi suuf li ñu fa gis li ma leen wax sànq moom lañ fa gis àll moom lañ fa gis gis nga boo xoolee ñaari alif la yoo xam ne ñoom ñoo dend kon boo ko boolee da lay jox àll ndax benn masse lay am mënta am ñaar benn kese lay am mu nekk àll kon lay wax àll li si topp di xëy xëy kon noo koy boolee àll xëy déedéet da nga naan àll xër àll xëy nga jël àll teg ko si mu nekk xëy àll nga boole ko mu nekk xër nga boole lépp mu nekk àll xër al xër al xër léegi mu des du nga jël du gi teg kese mu nekk al xër du gis nga al al gi noonu nga tuddee en général dafa war a ñëw ci booy tudd xaraf fekkee ni moo tàmbali xaraf da nga war a tudd mu leer naññ danaa al xër du al xër du al xër du gis nga dafa war a leer bis topp di ya àll gis nga kon àll ñëwaa na foofu mais xool foofu dafa nekk ci biir xaraf dafa nekk si biir baat yi moo tax kenn mënu ko bind mu nekk ñaari alif waaye boo xoolee fële moom moo tàmbali baat yi moo tax kon daf im fokk dafay am ñaari alif gis nga fekkee dafa nekk si biir baat benn dong lay nekk bu nekkee dafa tàmbali baat ñaar lay doon loolu daf naa ni war nga xamee mu nekk ya àll nga boole ko mu jox la yal ha bu nga boole ko mu jox la ha bu nga boole lépp mu nekk yal ha bu yal ha bu gis nga yal ha bu beneen bis topp gis nga àll moo tàmbali baat xaraf bi àll moo tàmbali baat bi kon nañu wax àll ha ma lu nga boole ko mu jox la al xamalu al xamalu gis nga fu mu tàmbalee àll rek da ngay tudd àll gi mu leer al xamalu ya ar nga boole ko mu jox la yar doo nga boole ko mu jox la doo nga boole lépp mu nekk yar doo yar doo bind bi suuf ñu ngi fa am ya àll ba tey àll ñëwaat na foofu kon si biir xaraf la nekk ah bu nga boole mu nekk yàll ah bu yàll ah bu beneen bi stop di àll gis nga àll ñëw na kon gis nga àll bi dafa tàmbali baat moo tax dafay am ñaari alif am masque ci kaw masque néeg bu leen fàttani àll masque néeg képp lay am mënta am leneen lu bokkut ak masque néeg mu nekk àll ha ma lu nga boole ko mu jox la al xama lu gis nga
Al-hamalu, al gi day leer bokay tudd. Al-hamalu. Benim stop di ya'aq. Ya'aq nga boy mu nek yaq. Tofu nga boy mu nek yaq. Tofu. Yaq tofu. Bi stop di al. Gis nga al. Wa ar da. Al war da. Al war da. Al war da. Kon def na leçon bi tay lol la won. Manam leral digeunte. Sew sew yi nga xam mo am ci biir ndax fo gis bad rek dang ko meuna xamé yi boko xamé fo meuna gis bad rek dang ko xamé inshallah rabbi kon bu ko defé ni jaar ak ci ben yoon al khirdu gis nga da ngay ñew ni al khirdu yal'abu yal'abu al hamalu al hamalu yardu yardu يلعب يلعب الحمل الحمل يقطف يقطف الورد الورد غيس نغ بوخو داما نيو ريك ايجوما صاح نيك ما في دي ايجي بادي نان الخي عبد داما نيو ريك بول ييب لول نا كيب كين كو نيك ياك وري جيما تامل سي بوب مانام بو ديم با تامل لي خامني يانغ سانتين يانغ من ايجي لي داغي فخي بو ايجي nga jek sa di bolé di jek sa di jek sa di bolé no ay quelques bat nga jek sa bolé no len ñom ñep ñu déma no bu ko défé bala yag rek da ngay def lo gis rek da ngay mëna lire mu dem da ngay mëna lire mu dem kon lool dafa nek lo xamantene am solo la ñi bay ko xel baax baax kon def na té vidéo bi lool la won di ndaj defal baax baax ci baye xel gi bu ko défé ñi di dajé ba suba ak ba benen vidéo inshallah rabbi di ndaj defal baax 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 jërë ngeen jëf assalam.